Dakhh officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Dakhh officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. déggal nii déggal nii xoolal sama doom a ngi si police bi ñu tëj. ah ndax la waay ji la xoolal lu mu def keroog bi Mbàkke waaw manifestation yi Ndeysan ko jàpp man dama jaral ba ma tayal sama ruum yi. est-ce que yaay booy jërëjëf nan ko si jàppale. wallaahi day am waaw yow doo bàyyi li mu tudd Seex la tudd. Seex Seex la tudd. ma dëkk fan non da Njaareem xam nga keroog manifeste bi dafa ñëw fii. waaw ñun doyen mooy sunu délégué. pour Diourbel. jàkkay Macky Sall. jàkkay taxul nag mu doon ko ñun xam loolu de juunu na moom Macky amul jàkk du moom Alaaji Macky Sall moomu. moom lañ tuddee maire bu Fatick. maire bu Fatick moom lañ tuddee xaj bi. jaajëf maam moomu rabu jaajëf yàlla ko yàlla génn ci jàmm xoolal man découragé. nee naa ko bul taw. nay leer doomam mi ngi jërëjëf yaay nay leer doomam mi ngi kaso bi yow comme yow yaa mën a loolu Macky Sall da koo war a xam ndax jàpp na ni ñu ni tëj kaso fi mu doon ndeysaan jërëjëf ndax fan yii yëpp da ngay dégg ala benn journaliste génnoon na li nga wax ni dafa am solo waaye dama seen faussaire bi. ndeysaan ma xam ne kii mooy jëw li nga wax ni for na li nga wax ni for na